face to face amoon na fa. doon dox ci diggante Balla Gaye ak Siteu. waaw combat boobu noonu tamit loo ñu si mën a ñamal tuuti. combat bi li mu la si mën a ñamal bëri na. si cadre Siteu laay wax. ay mbokkam suñu jugut si combat bi li ñu def tafatin sotoo ko. dana am. neel benn gis naa ko ba pare mi ngi tàmbale. dana ko sotoo ndax tafatin fi ñu toll. nun ko sotee suñ ko soturoon tafatin nii rek moo Balla Gaye fukki Balla Gaye fi ñu toll tafatin na ko man maa la wax lii. kon Balla Gaye da ngay confirmer Balla Gaye dafa sot dañoo sot tafatin. danoo sot jàppal ma jàppal tànk jàppal lii la. aja jërë ngeen jëf mbokki internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen bu baax am mbégte si waat yéen saa su nekk di leen dalalaat bu baax seen chaîne bi nga xam ne mooy suñu xalaat TV di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax te aimé vidéo yi di commenter de partager comme nag ni leen ko faral di toppalee rek chaque jour ci wàllu actualité moo xam làmb la avant ak après waaye ñi nga xam ne tamit ay wàllu ñaankat lañ tamit nee naa rek tamit kenn demul ñu des ci chaîne bi ndax tamit ñoom am nañ ci wàll ginnaaw nag bi ngeen leen nuyoo ziar leen bu baax ñëwoon nañ fi ñoo waxtaan ak sëriñ bi nga xam ne moom lañ toogal muy sëriñ Touba Xéewal nekk fii nga xam ne moom mooy Thiaroye ak Kër Massar ñu waxtaane woon moom ci làmb ji nga xam ne moo waroon a am démb moo amoon démb bi nga xam ne mooy le 12 janvier nekk journée Albourakh Events Gris Bordeaux ak Zarko doon bëre grand combat yi waaye sëriñ bi nag avant combat yi waxtaane woon nañ avant combat bi mu wax cité mbëri yi nga xam ne ñooy am ndam te yàlla dogalaan na tamit ñi mu waxoon ne ñooy am ndam suñ borom ñoon la dogal ne ñoo am ndam kon tamit yaakaar naa ne kon li mu doon wax am na fu ko teg fu wóor ndax ne woon naa ko sëñ bi baa duñ la yóbbu VAR mu ne man kenn du ma yóbbu VAR assuré naa bu baax a baax li may wax te yàlla dogal na nag li mu waxoon tamit am na kon dañ koy bàyyi nag mu nuyu mbokk internet yi koy seetaan su ko defee nag ñu ñëw ci question réponse yi sëriñ bi nuyu na la ziar la aouzu billahi saminu alim min charri sheytaan rajim bismillahi rahman rahim alhamdulillahi allazi allama bil allami allama al insana ma lam yahlam wa salaatu wa salaamu ala sayyidil wujudi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki Sénégal mbokki diaspora mbokki àdduna kenn ku ne fi nga nekk ñu ngi na laan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. macha allah sëriñ bi ginnaaw bi ñu la ziaree bu baax a baax nga xam ne ajuma lañ fi ñëwoon ñu waxtaane woon làmb ji nga xam ne moo waroon a am dimanche ñu ñëwoon seetsale nag nga joxe ñi nga xam ne ñooy am ndam ak ñi nga xam ne ñooy ñàkk ndax ba ngay wax loolu daa am fu wóor foo ko teg. waaw Souleymane ñi ngi lay ziare. ñi ngi lay ziare baax a baax di la kontaanee. waaw loolu dañ ko xool ndax ñun suñu mbir loo xam ne soo ko waxee àdduna ñoo lay dégg ay kilifa ñoo lay dégg kon looy wax lu ne da nga kaa war a xam te man gëwuma daa xooluma comme ñaankat yi nga xam ne dañuy taxaw di wax si télé yi ba pare te doo cité da ngay junj rek nuru na de jekkul yooyu di wax soo mënut a wax mu leer noppil soo mënut a wax mu leer man damaa xool ko ba mu leer naññ ma xoolaat ko ba mu leer naññ ma ne du ma wax benn làmb waaw man lay wax foofu maam Thierno Biraye mi ngi naan teg naa 6 millions teg naa 4 millions ku ko wax Gris Bordeaux man nee ko na ma indil sama 6 millions jox ma ko moom benn combat bi la wax man combat yëpp laa wax. combat yëpp laa la wax dikk commencement combat bu macca bi ba combat bi ku mu commencé combat macca bi ba combat kii bi Gris Bordeaux bi ba combat Tafa mbër bi ba combat Tafa Bali Bari bi ba combat Jën Geere bi ba combat Zarko yi bàyyuma benn combat yëpp laa wax ba combat armée bi combat yëpp laa wax kenn ku ne ni ngay daanee si kattan yàlla te looloo am kon nag ñiy taxaw di wax balaa ñuy wax nañ xool lu leer lu ñuy wax waaw. mën nañu wax ne dem nga VAR waaye VAR bi nga dem mooy li nga wax moo am. kon tamit mën ngaa tuddee VAR ndax dañuy ñëw di dëggalaat li nga xam ne moom nga waxoon. waaw loolu nag sant yàlla rek loolu moo gën a ndaw si lu ñuy def ñun xam dëgg ak at bii liñ fi wane si luy leer naññi bàkki Seydina Muhammad looloo gën a ndaw si lu ñuy def ñun. avant loolu damay dugg ci Baba Diakhal. waaw ndax bi ma la seetsee da nga ne Baba Diakhal mi ngi toog fi ndam lu wóor fépp fu mu dem tamit wax ne ko yow yaay am ndam waaye su ma jokkoo ak man dinaa ko jox sarax bi nga xam ne mooy assuré ndamam ndax xanaa Baba Diakhal dalaa woowul. Baba Diakhal woowuma ab kilifa si ba am na kilifa gu ko woo boobu Thiaroye la ñëw yor motoom ab kilifa woo ko jox ko numéro ne ko wool kii avant combat bi képp ku sos si Baba Diakhal nee naa ko na wax leen mu woo ma su ma woowoon kattan yàlla ma wax ko saraxam bi su ko génnee si kattan yàlla kenn mënu kaa tee am ndam kenn mënu kaa am tee ndam kenn mënu ko am tee nu ne man combat boobu moom gën a métti si combat yi ndax Baba Diakhal bëri na si mbër yoo xam ne daa bokk si logo mbër yoo xam ne dañ leen a jekku si làmb gi loolu wax naa la ko avant tout mbër yooyu ku si jigut doo gaaw a daan si mbër ndax yooyu lima la naa la ko te man soo bëggee mën nañ see xuus waaw incha allahu rabbi gis tamit Talfa waaw waxoon nga ci nga ne Talfa actuellement nii moo nekk ci kaw waaye xëy na làmb ji gis na tamit nu mu mujjee waaw comme ndax foofu tamit loo ci gis combat boobu li ma si gis mooy combat bi commencement
commencement combat Talfa beeg yooyu dama ne ko instant yi nii ko Tafa fi mu toll taxagum na su fu wóor waxta lamb gi daa nekk mbër moo xam ne muy Pakala daa nekk mbër moo xam ne fi mu toll yombut a daan fi mu toll mbër moo xam ne dañ koo samp ba pare te lu muy def gëm na ko te daa ñeme nekku mbër moo xam ne fi mu toll mbër muy dellu gannaaw la waaw daa am ñaan gu wóor ñaanu lamb lay lan koy ñaana moom ñaanu lamb dëgg ñi koy ñaanoo naxu na leen gën a fonk moom Pakala loolaa la ñi lay ñaanal Pakala ñi lay ñaanal gën leen a fonk gën leen a fonk Pakala su leen gën a fonk yokk entraînement yi mbër du ko gaaw daan si lamb man maa la wax lii na yokk entraînement am ba mu mat sëkk wane na ko am na jom am nga fulla waaw mën nañu wax ne ñu bëri ci favori Talfa lañ joxoon favori billaahi sax ci defal la jóge woon billaahi bëri moom lañ joxoon favori ne moom mooy am ndam billaahi ñu gis Pakala ñëw indi beneen facette loolu du bett kenn diiruwul sax du bett kenn ndax kii Pakala ay moromam jeexal na leen xale yi jeexal na taq moom su nekk am na encadrement jaru mi jëlaat beneen xale naka may magam may sens lamb loolu la bu mu jëlaat keneen su nekkee am na encadrement laa la beneen xale bu mu fi jëlaat Pakala ma xam amul encadrement soo amee encadrement dëgg na dem jëli ay magam ay am na lamb magam yoo xam war na mën nañu koo may sens waaw damay jëlaat ci ginnaaw ci premier combat bi ndax danga moom match bu ne prip day dox ci adversaire am da koy duma da koy jàpp daal. waaw te ni nga ko waxee noonu la combat bi yàggul sax. du yàgg combat bi du yàgg loolu laa gis. loolu laa gis Macha da kaa njëkk a jug. da kaa njëkk a jug. ku du woon moom sax su la jëlee da lay daan. ndax wax naa la ay kilifa ñoo nekk si ginnaawam. ay kilifa yu wóor ñoo nekk si ginnaawam te lu mu laaj dañ ko ciy def. waaw am na moyen goo xam da leen ëpp moyen quoi. dafa am combat boo xam ne dafa maa xawoon na doon xaw a sikki sàkka ci man mooy combat bi nga xam ne mooy Papa Bari ak Tapha Gueye numéro 2 jeexal na xale yëpp ba ñëpp yaakaar ne sax mu jëlee Papa Bari ñu bëri ci analyse dane Papa Bari bu ñëwee day tëdd ñu gis ne Papa Bari ñëw na tamit génn ci ndam. waaw loolu warut a bett kenn man mii fi mu toll loolu dama kaa gis avant tout. dama kaa xool xam Tapha Gueye fi mu toll bi dama fekkoon te bi dama fi mu toll instant yi moom pare na sa xale yi su defaraatu sax du gaaw daan mbër moom Tapha Gueye su defaraatu nii su defaraatu dëgg du gaaw daanati mbër man maa la wax lii waaw. nga gis tamit combat social bi doon dox ci diggante Diène Kaïré ak Fils de Balla ni nga ko war a li ma si waxoon rek soo gisee wiiri bi yëpp da ko doon dugal si roq da kaa dugal si roq ba pare soo kaa laaj ba tee fu dëgër mu soo kaa laaj combat bi naan daka Diène Kaïré moom gisu loolu pour moom sa waay da kaa ragal ak da fekk da kaa dugal si roq ay kilifa yi nekk si ginnaawam ñoo ko jàppale si combat ba yàlla may ko ndam moom Fils de Balla doole feeñ na si dugal na ko si dakaa jekku waaw ndax Diène Kaïré fi ñu toll suñu ko jekkoon mën na koo daan ndax Diène Kaïré daan na champion bu ne waaw jàmbaar la quoi waaw na defar waa ret ndax tamit bu ñëwoon tey ñëw su ñëwoon Mbàkke Seydina Muhammad moom Diène Kaïré li nekk si moom ma dindi ko ba pare te fu mu Diène Kaïré bi nga xamoon bu karaw moo ñëwaat na ma woo ma ñëw ci grand combat bi waaw Zarko ak Gris Bordeaux nee nga ma Zarko fu jàpp Gris Bordeaux jël la waaye Gris Bordeaux su ma woowee ma déglu ko sarax boo xam ne combat bi mën naa jeex par arrêt médical loolu ba ma ko waxee ñëpp dégg nañ ko gars yi dañuy négligé sarax yooyu noonu mbokk Gris Bordeaux am na jarbaati Gris Bordeaux bu ma woo ne ma su ma demee naa la wax Gris naa la wool Gris ma toog di ko déglu gisuma dara gisuma dara te man gisoo naa man combat bi loolu rek laa mënoon def combat boo xam ne mu nekk combat bi maximum la combat wala mu nekk arrêt de médecin affaire ak yooyu waaw loolu ndax Gris fi mu toll man gisuma si woon victoire si moom loolu rek laa mënoon def te boobu man am na loo xam ne su ma defoon samay pexe yàlla mën na maa sutura ba combat bi fi mu toll du mën a kii waaw waate man nee naa la woon fi mu toll morso si Gris Bordeaux su ko Zarko téye laal ko mu daanu su ko dugg génn lay doon Tapha mbër bi ñëwagun si Tapha mbër gi li ma la si waxoon moom ak Cité combat boobu moo gën a am importance ndax Tapha mbër dafa jógee ci défaite diggante ak moom Mor Kankam combat bi xawoon na métti trop ci moom ñëpp yaakaar ne woon Tapha mbër bu ñëwee day suuxluwaat ci diggante ak Cité bu ko waaye ni nga ko waxee tam noonu la amee woon waaw Tapha mbër xam nga la moo tax bokkuñu ñoom ñaar ñuy ngembo Tapha mbër ay course a koy ñaanal kee ak ngembam ak ngemb kee bokkuñu si dara avant tout wax naa leen ko nee naa leen ko suñu bëree xamal lu tax Cité bu ndaw daa daw xeex waaw su xewoon da koy dóor mu daan combat bi dóor mu daan la woon jël na ay coup déggoo lu mu la xanaa li mu la wax mooy su xeexee mu dóor ko mu daan su ko jàppee daan ko lii laa te combat bi du yàgg lii laa la wax man li ma la wax kay mooy leer déggoo lu mu la wax man su ma yor du ma wax benn combat ay bi combat bi wala combat bi gisoo si lamb gi ba ñi fi wax si lamb yëpp waxandoo combat yu mel nii amut ñi fi wax yëpp ay junjulu wax ñu lu leer ay waajoog nekk kii sax waxu kenn waxu si lenn lu leer waaw kon nag fi mu toll instant yi Mame Thierno message bi yaa ko kii de Mame Thierno mi ngi naan 6 millions 4 millions
ah maam Thierno soo ko joxewut ba kenn bu la waxati king man moom bu kenn waxati king fii ak joxewut naan ay maam Thierno king yaan may dégg 4 millions yi nga joxe ak 6 millions 40 millions yi ngay joxe jaru 40 millions 4 millions yi envoyé ma ko mu ñëw wala nga ma ñëw ñu gisee waaw soo ko dégg man maam Thierno du ma déggati king vidéo bi dina ko jot ko soo ko jotee ba déglu ko li nga wax jox ma ko soo ko joxee daal la king bi dina kon ne soo ko joxu moom king moom bis na tey nekkatoo king man maa la wax lii sëñ Touba xéwal la wax lii waaw ñi ginnaaw bi ñu génnee ci combat yi nga xam ne démb ñu gisoon démb face to face amoon na fa doon dox ci diggante Balla Gaye ak Siteu waaw combat boobu noonu tamit loo ñu si mën a ñamal tuuti combat bi li mu la si mën a ñamal bëri na si cadre Siteu laay wax ay mbokkam suñu jugut si combat bi li ñu def tafatin sotoo ko dana am neel benn gis naa ko ba pare mi ngi tàmbale dana ko sotoo ndax tafatin fi ñu toll nun ko sotee suñ ko soturoon tafatin nii rek moo Balla Gaye fukki Balla Gaye fi ñu toll tafatina ko man maa la wax lii kon Balla Gaye da ngay confirmer Balla Gaye dafa sot dañoo sot tafatin danoo sot jàppal ma jàppal tànk jàppal lii la loolu lañ def fi sa Balla fi ñu toll noonu lañ ko defar contre kii contre Diène Kairé foofu nag la ñuy dugal Siteu fi ñu toll combat bi pare naa pour jàppale ko ndax ñaara tax sëñ Sidi Arfan a tax ndax ñoo ko bokk kooku sama kilifa Mbacke Balla maa lay siyaar baax a baax Mbacke Balla kenn du yow si réew mi maa lay siyaar baax di siyaar sama sang boog sëñ Abdou Karim sama yaakaar tey ak ëllëg borom Ndindeeg sama borom Touba boog kenn du sëñ Abdou Karim Mbacke waaw di siyaare sëñ Aydara Mbacke di siyaare sëñ Xaas Mbacke di siyaare sëñ Fallou Galas Gendeel borom kooki Gendeel kooki sama waa ji maa lay siyaare sëñ Fallou Mara maa lay ziare maa ngi ziare ñëpp. ndeysaan damay taxaw ci Siteu Balla Gaye boobu parce que yow tamit ku la xamee woon na la Balla Gaye dernier combat bi mujj yi sa loxo mu ngi ci woon. man mi ngi si woon bu leer nañ ñu jëf du ma tudd benn tur. waaw waate combat Balla Gaye si boppam damaa xam sarax Balla Gaye. ndax combat am bii mu passé nii moom Tafatine. sarax yu mujj muy ginaar googu maa ko jëlee ci sàmm fajar 8 heures ma jël ñi ma àndaloon xam nañ ko ku si wee dama génne cité ko. waaw galaaj gu mujj googu moo sam yooyu maa ko uufoon xam naa ko waat fi ñu toll daa am loo xam ni Balla Gaye daa laal ki nga xam ne daa bokk si man muy Siteu fi ñu toll danoo bokk yaa ma gën a xam danoo bokk sëñ Sidi Arfan te sëñ Sidi Arfan képp ku muy ñaanal wala nga bokk si moom sama loxo du dugg si yow. kon daal instant yii nii pare nga nii bu la. Mbacke Seydina Muhammad su ma woowoon tey jii ne la ci combat bi loo ci xam. si kattanu yàlla si télé laay waxe si site internet bi laay waxee. ndaam ko taxaw ne Siteu du daane si mbër. niñ dégg nañ ko. am benn maara boo wax du ma wax benn tur. moo ko taxawaat Mbacke Alaaji Fàllu Mbacke bi ma yaakaar tey ëllëg si Siteu woo su ma woowee si combat moom Balla Gaye xam naa saraxu Balla Gaye xam naa rawaxaan Balla Gaye suñu waxaale ba jiboo mu fay ma ay millions Siteu na tee ay millions jox may sarax yi ma tëddal Balla Gaye tëdd jaaxaat ñaret Siteu musta am li ma waxoon fee si armée la Siteu musta am ndam géejawaay ñoom xam na li may wax bu baax a baax a baax su ma fayee ay millions teg ko si kaw table tee millions am jox ma sarax yi Mbàkke Alaaji Fàllu Mbàkke Balla Gaye tëdd te Siteu bëgg daa tàmbali wéet te bëgg ma mu wéet Mbacke Alaaji Fàllu Mbacke daa bëgg a wéet si combat bi dem maa ni estat Balla Gaye xam na li may wax Aziz Ndiaye dem romb na ma nii sama oto bi ma ne romb na ma combat bi fi ñu toll du ma ko seetaan taaliba Bamba boobu Mbacke Seydina Muhammad du ma ko seetaan na ma woo na ma teel a woo damaa teel a jël sama engagé Balla Gaye laalo Omar Sakho xam naa la xam sa sara xam say raw xaan li ma la wax nii Aziz Ndiaye dana ree wala Ba Ndiaye di ree Mbacke Alaaji Fàllu Mbacke li nekk si man su ma jugee ñu jug te su ma jugee xaju si Balla Gaye Omar Sakho ñoom xam nan ñibbi naa Mbacke Alaaji Fàllu Mbacke ñibbi naa Siteu taalibe Bamba bi laay jàppale ñibbi naa Mbacke Seydina ma jàmm gën ñu fa nekk à part Siteu ñu fa nekk maa lay ñaanal mbër yi xam na du ma tudd kenn équipe nawetaan yi maa lay ñaanal mbëri lamb yi maa lay ñaanal équipe yi fa ma sa jël coupe jox naa leen coupe bëkk démb teen bi sam mi ma engagé xam nan coupe bi 20 ans mosu ñoo jël coupe maa leen jox coupe waaw xam naa dañuy taxaw foofu rek ñu pose ko ba ëllëg waaw ba ëllëg bu combat bi gënee taxaw dinañu ñu waxtaane waat Siteu Balla Gaye waaw incha allah rabi ni ma la gisee nii da ngay yaa ngi waxee xaal te xam naa ne dem nga ba sa deret yëngu na te xamee xalaat ni mooy loolu waaye dafa am avant ñuy tàmbale ci émission bi dañoo waxtaane woon nga wax ma ay mbër yoo xam ne nii bu jugul ci seen i yaram néew nañu daana ci mbër loolu wax naa ko yàgg naa kaa wax mbëri fi ñu toll seen tur yi ñoo nekk nii bëri na fi bind naa ko bu yàgg muy Baba Jaxal avant combat wax naa ko nee naa ko fi ñu toll Baba Jaxal si boppam heure bu duggee stade beneen Baba Jaxal ngay gis kooku lu ñu ko def si stade la doon ko def dañuy taxaw foofu ndax Baba Jaxal gis nañ ni bu dee entraînement day indi entraînement day indi doole day indi lépp mais la kay daan loolu la jaaxal gars yi indiwut galaaju làmb la indiwut te nag fi ñu toll daa am bayre te amul kaaraange looloo ko gën a yàqal Baba Jaxal Baba Jaxal si boppam daa am mbooloo
am bayra te amul kaaraange. Papa Boy Djiné da am majji da am bayra ba pare te utal nu ko kaaraange ba pare te loxo daa nekk si moom papa daa nekk si loxo lu wóor daa nekk si moom bu ko kenn weddi su ma ko weddee fukki fan ak juróom ma dindi ko li nekk si moom bak Seydina Muhammad su ma ñëwoon tey papa dama lay assurer say combat li nekk si yow dama koy dindi ba pare assurer say combat si kattan yàlla Coly Faye numéro 2 Coly Faye numéro 2 am na combat su defaruwut bàkki Seydina Muhammad su demee ñàkk combat bi li nekk si moom na dañ daa am nu ko def moom Coly Faye numéro 2 na ma dégg na ma wax na ma woo ma dindi li nekk si yow Coly soo ko defut la woon fa woon rek da ngay dem daanu ñëwaat maa la wax lii bàkki Seydina te alee ñëw sama gars yee ñëw ñoo li leer nañ laa lay wax taal naa ventilo taal kilim gisoo ñu may ñaqee ñaq tooy xip bàkki Seydina Muhammad waaw armée si boppam li nekk si moom dindi nañ ko waaye am na ay sarax yoo xam ne lu des si moom su ma woowee ma wax ko ndax combat mi passé ba ma waxee ay sarax am na ñu sës si moom woo nan ma génne leen ay sarax moo tax combat bi sauvé moom armée si boppam ndax avant tout wax naa ko kii Laurent Ndiago si logo boobu la bokkoon daa amoon bayra si boppam te li nekk daa amoon bayra te utu kaaraange waat lu nekkoon si moom dindi naa ko mbër mu bëreel am nga problème ku ko laalaake du ma wax damay ragal gan gi delloo avance bi xaw ma comme jël cikiri xaw ma cakara du cikiri du cakara cikiri du cakara man maa la wax li ma lay wax bàkke Seydina Muhammad deret jàmm gën mi ñëw na cikiri damay ragal mu delloo avance soo delloo avance bàkke Seydina Muhammad am nga problème doo cikiri doo cakara man ngay waxal du ma waxantu ku du cikiri yow way cikiri ci ñoon daan maa dox sama tàkkusaan daa xaj cikiri kuy cikiri yow ma wax loo waaye bu waxal la leneen nan demal mbër bi nga xam ne moom nga wax mooy Alioune Seye Junior kooku sama raq la sama raq la démb laa ko mu ji wax esat nee naa ko mere naa la ndax lan li nekk si yow si kattan yàlla soo ñëwee ma dindi ko Alioune Seye Junior moo nekkoon seul mbër mbapat soo àndoon ak mbër mbapat da lay wax noo bëgg ma daanee mbër mbër yi fi nekk si làmb gi yëpp daan na leen toj na ko ba Fass Mbao ak jàmm gën fu ne mbër yi fi ne daan na leen ñëpp daan na leen dañ ko doon gunge mbër mi ne leen gannaaw waxal mbër mi noo bëgg ma daanee ko te day am waaye li nekk si moom ba léegi dañul gut loolu si kattan yàlla wax naa ko dana ma woo kooku sama rakk la kooku li nekk si moom si kattan yàlla dinaa ko Alioune Seye Junior dana ñëwaat incha allah rabi waaw ñi ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp daa am ñoo xam ne algi la moo ñëw tey ñi ngi sant ñëpp di la sant yow ndax fu mu la woo soxlaa nga ñëw ñi ngi lay sant bu baax a baax te site internet bi ñi fiy nekk site internet dina leen féete kaw incha allahu rabi incha allah loolu maa la ko assimeel si kattan yàlla ñi fi nekk ñëpp di kii ñi fi nekk yëpp dinañ toog xaar bàkki Seydina Muhammad lii maa lay wax man sama wax du mooy loolu waaw di sant ñëpp nag di sant sama sang bi sëñ Abdou Karim Mbacke maa lay sant Mbacke Balla di sant sama jëwrin sëñ Lamp ñi ngi lay sant jëwrin Balla ñi ngi lay ziare sëñ Fallou Mara maa lay ziare sama xarit googu maa lay ziare di ziare sëñ Sidi An Mbacke sama sang bi Mbacke Balla maa lay ziare de ñaani ñëw na de Mbacke Balla maa lay ziare di ziare sëñ Aydara Mbacke bu borom Kër Massar di ziare raqam sama xarit sama sëriñ sëñ Xaas Mbacke maa lay ziare sëñ Fallou Gaye ne kokki borom Nord Foire sama xarit sama sëriñ maa lay ziare maa ngi ziare kulukum di ziare ñëpp di ziare samay soxna ak samay xarit ak ñëpp Diallo maa lay ziare maa ngi ziare ñëpp ñoo xam ñi ngi may bàyyi xel di leen ziare ñëpp di kontaan ñëpp dina kenn ku ne fi nga nekk maa na laan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. macha allah mi ngi noonu. tey nee naa la sëriñ bi tey xaal bi dafay yéeg tey boo leen ko seetaanee ak rapport bi passé tey gis nga ko ventilo yaa ngi tàkk lépp a ngi tàkk mais taxul yaram baa ngi ñàkk mu ngi wax ba waxee xaal xam naa ne nag yaramam moo tàng ndax tamit macha allah comme ni mu ko waxee woon ci combat yi jàll rek avant ak après ndax ni mu ko waxee woon noonu la combat yëpp demee ñi mu digaloon sarax tamit ak woowuñu ko gis ngeen tamit nag combat ba ñi nga xam ne noonu la combat yu mujjee Serigne Touba Xéwal nag mi ngi fii ci Thiaroye ak Kër Massar mën nga kaa woote ci numéro téléphone boobu ci affiché ci baaru écran bi mooy 78 409 08 08 wala 76 502 45 45 boo ci wootee rek di nga jokkoo ak Serigne bi xam naa ne dinañ ci ñëwaat ñu waxtaane waat produit yi nga xam ne moom lañ fi fekk comme ni la ko waxee woon bii passé xëy na nag actualité bi mooy lamb ji moo tax te gis ne ni ngi ci duggee woon ak tamit waaw waxee ci xaal ba combat bi ni nga koy waxee woon yëpp mu am moo tax tamit ñu ne woon tey ji dinañ seetuwaat suñu tànk ñëwaat seetuwaat la nga waxaat li nga xam ne moom nga waxoon nga dëggalaat ko maa ngi caaree nag di bala maa tàggatoo rek damay nuyu ki nga xam ne mooy sama grand frère mooy Talla Balla Gaye moom nee naa la kenn la ci man borom baax la
lépp lu may defal bëri gis naa ko waaw jàmbaar la xëy na mën naa ne sax su ma jokkoo ak sëriñ bi sax moom loxoom mi ngi si ndax dama ko kaa wax rek mu ne ma loolu du problème xaaral ma jox la numéro wala xaaral ma woo ko jokkale ñu maag moom kon moom da nga koy ñaanal yal na yàlla yokkal place am bi waaw lépp fi mu bëgg a àgg rek mu suñu borom àggale ko fa bu baax a baax a baax waaye tamit le 18 janvier kooku moom suñu drapeau la ñun reporters yi waaw ñu leen tuddee drapeau mooy association des reporters authentiques Seydina Omar Dia président bi moom leen tuddee drapeau nekk combat boo xam ne Ouzin Production moo ko taxawal wala am le 18 janvier fee ci arène nationale grand combat bi mi ngi dox ci di nga xam ne moom mooy doomu jàmbur ak ki nga xam ne moom mooy étoile Jolof waaye combat social bi nag di Mbaye Niang waaw moom Assane Thiès ñoom ñoo war a bëree combat social bi nekk drapeau Seydina Omar Dia kon loolu suñu drapeau la ñun ñëpp Seydina ñu ngi lay ñaanal yàlla drapeau yi yàgg nekk ay édition Ouzin Production tamit yàlla defal ko ba mu dem bay tëgg ay roi des arènes ak i grand combat yi mag a mag te loolu la leen indiloon fii ci Thiaroye ñoo dalaloon sëriñ bi xam naa ne dañu leen di tàggu fii rek jox leen dig daje ak yeneen i émission incha allah jërë ngeen jëf